media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media. waaw salaamaaleykum mbokku taalibe yi ñi ngi yëkkati kàddu njëkkee ko ci ñaanal xalif général des Mourides muy sëñ Mountakha Bachir sunu borom yàggal ko fi loolu te wér moom mboolem njabootu Serigne Touba. niki noonu ñuy ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda xalif général des Baye Fall moom mboolem njabootu Cheikh Ibra ñu yàgg fi loolu te wér. tey nag ñu ñëwoon fii ci liggéey bi nga xam ne si moom la ñu dénk waa Kër Cheikh Fall te mu nekk ci stade bu njëkk bi. ñëw bi nag li ko sabab mooy kuréel bi nga xam ne si mooy Paaleen ca kanam mooy fas yéene dimanche bi nga xam ne si moom lañ jëm mu nekk le 25 février 2024 bu juróom-ñeenti waxtu jotee ci suba dañu fas yéene am limu lampe boo xam ne si mi ngi toll ci ñaar fukk ak juróom-ñett yoo xam ne dañ ko bëgg a monter fii nga xam ne si moom mooy Paaleen ndax ku ne Paaleen ca kanam jàpp naa ne éclairage public. te éclairage public bokk ci projet yi nga xam ne si soxal na bu baax a baax Paaleen ca kanam moo tax ñu taxawal benn projet boo xam ne si dañ ko tuddee lampe muy leeral ak aar mbeddu Paaleen boo xoolee sigle boobu daf ñuy yóbbuwaat ci Cheikh Ibra kon tey bu ñu amee initiative bu mel noonu yell na ñu def nañ ko tàmbalee woon dellu siwaat ci kilifa yi nga xam ne si ñoo ŋànk yoonu Baye Fall ñëw fii fekk fi sëñ Moustapha Mbar ñëw fii fekk fi magam ju baax ji di sëñ Fallou ñoom it ñu ànd ak ñun ci liggéey bi ñaanal ñu ngir li ñu tàmbali mu nekk loo xam ne si maanaam dina am aboutissement ndax am nañ yéene li ñu amee ñaar fukki lamp ak juróom-ñett tàmbali ko leeral Paaleen ñu am beneen lim boo xam ne si dina ñëw fekk si ñu ci liggéey bi ngir ñu mën a wéyal liggéey bi nga xam ne si moom lañ tàmbali waaw donc di profiter rek ci occasion bi di tàllal loxo képp koo xam ne si bonne volonté nga képp koo xam ne si acteur de développement nga képp koo xam ne si doomu Paaleen nga wala doomu Mbàkke d'une manière générale ndax jàpp naa ne lii ñuy def nii Mbàkke lañ ko defal te li ñuy def nii Sénégal lañ ko defal donc képp koo xam ne si am na ci yéene ñu ngi lay tàllal loxo nga ànd ak waa Paaleen ca kanam ngir yéene ji ñu am ci koñu Cheikh Ibra sunu borom yeggale ko waaw di profiter rek di remercier le maire aussi de la commune ci accompagnement logistique bi parce que ñoom ñoo ñu jox li nga xam ne si maanaam moo tax ñu mën a monter lampe yi ci koñ bi ndax secrétaire municipal moo ñu mettre en rapport ak Serigne Moustapha Fall yaakaar naa ne kooku moom mooy ànd ak ñun ci koñ yi ñu monter li nga xam ne si moom mooy lampe bi ñu am ci phase 1 bi donc ñu ngi leen di remercier en même temps di remercier bépp bonne volonté boo xam ne si jàpp nga ci liggéey bi. waa kuréel gi di Paaleen ci kanam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di yëkkat suñuy kàddu nag ci ndigal la suñu jëwleen yi nga xam ne ñoo ŋànk kër gi ak suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër gi di leen sant bu baax di leen gërëm di ñaan sama borom yàlla sàmm leen sàmm seen ak njaboot taxaw leen ba li ñu mébét ci Paaleen ñun ñëpp ñu àggale ci kàttan yàlla. man nag fii Cheikh Sène daane la rek fi laay jëlee ndax soññ sama bopp di soññ mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci Paaleen ndax li ëpp solo ci objectif bi li ñu bëgg a def Mara wax na ko kon nag li des mooy soññ rek ndax ku xam béréb bii nu ne nga xam ne léegi lañ jóge sëñ Moustapha Mbar jóge fi dem ci sëñ Fallou comme ni ko Mara waxee magam ju baax jooju nga xam ne dara lu dul Cheikh Ibrahima ñoru ko ñu ànd ci jox ñu fi ndigal itam kon nag aw sas la woo xam ne sasoo nañ ko ak ñun nga xam ne ñoo dëkkee Paaleen ak Paaleen gépp kon nag dafa am beneen méthode boo xam ne dañ koo war a doxee mooy xam ne lii ñu fi door suñu yëfa te li ëpp solo ci kaari nga doomu aadama leeraay ci la bokk kon nag bu ñu waxee ne am nañ fi ñaar fukki lampe ak juróom-ñett xel mën naa dal foofu ndax arafi Touba 28 la kon bu njaboot ak Cheikh bi la jógee di door lu mel ni éclairage public di ci doore comme lu mel ni lim boo xam ne day dëppoo ak arafi Touba kon mën nañ cee rafet njort ci sant yàlla ñi xam bu baax arafi Touba xam nañ li nga xam ne moom laay wax ñuy tàllalaal loxo rek ñi nga xamante ne bii seen lépp Paaleen la ak képp koo xamante ni lu baax ñor na la ndax ñun kat dañoo door aw sas kon nag kuñ ci mën a teg loxo rek incha allah rek ba nga xam ne liñ ci bëgg lépp Paaleen gépp dana daj ci éclairage public mooy li nga xam mooy fi lañ teg suñu tànk ca buñ ba ñaan nañ yàlla bala ñu ko teggi incha allah ñu maintenir action boobu ba mu jàll ci jàmm en tout cas daal ñoo ngi sant ñëpp di leen gërëm te di leen tàllal loxo
ca xam ne nag nit amul fu dul fa mu dëkk ndax damay wax ne benn jeune boo xam ne da ngaa juddoo cib koñ màgge fa di fa dégg góor gi ba xëy dégg fa di fa dégg ngóor si ba xëy dégg fa góor gi jëmbatoo fa sax benn garab boo xam ne bu naaj tàngee nit mën a dox ba noppal ci sa dund dafa niil ndax wax dëgg yàlla jeune bi ne ci koñ bi war naa amal solo lool quartier bi mu dëkk ñun nag waa Paaleen ca kanam ku ñu xam nga ñu ci loolu mboolem loo xamante jàpp nañ ne suñ ca duggee Paaleen gis ci boppam rek ñaga ca ak ñi nga xamante ni ma ko waxee lu baax ñor leen yàlla ñor leen ndax ku ne Serigne Touba ne Cheikh Ibra te ñu sant Cheikh Ibra di ko dale ci sëtam yi ndax Baye Moussa Ka moo ne tuuti kon mu fekk Serigne bi lem biram ba kenn du mos ci baatinam lu dul ca bis ba ñuy taxe buñ jariñoo ci Serigne Touba Cheikh Ibra tax kon nag su ñëwee ba ci pencam mii door fi Paaleen ca kanam ànd koog sëtam yi ak njabootam gu baax gii mbooleem ko di taalibe ca dëkkandoo ca dëkk ci Paaleen dañu lay tàllal loxo ca amul kii amul kaa ñun ñëpp ñoo ci bokkeem li laay war a sool nañu ñëw soutenir ñu jàppale ñu li ñu bëgg a def ci Paaleen ñu def ko ci kàttanu yàlla ci ñaan suñu borom yàlla jàppale ñu ba ñu àggale ko ak jàmm. di ziar waa Paaleen sa kanam di nuyu ñiñ ko àndal ñëpp waaw di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal wér ndax lii war naa dalal xelu ku bëgg lu baax lii war naa dalal sam xel ndax fan nga ñëw ci liggéeyub Serigne Touba bi nga xam ne moom lañ jox maam Cheikh Rahim Fall waa Paaleen sa kanam dajaloo ñëw fii nga xam ne biñ dañoo tàmbalee ci jëmbatum garab nga xam ne jëmbatum garab njariñam defe naa àdduna bi ñëpp ko xam ndax lu muy joxe xéewal ak naataange buñ ci jógee ñu ne dañoo bëgg ay lampe yoo xam ne dañoo bëgg mu leeral dëkk bi te leeral dëkk bi yamale wuñ ko ci Paaleen sa kanam waaye Paaleen sa kanam lañ ko tàmbalee waaye bonne volonté yeeg ñëpp buñ ci jàppee fuñ bëgg suñ dëkk bi egg muy Paaleen nga xam ne si Mbàkke la nekk fuñ bëgg mu egg fa rek ñun war nañ ko faa mën a eggale di ziar nag jeunes yi nga xam ne ñoom la ñu àndal comme président Lees ñaa ko Moustapha nga xam ne bonne volonté la ak jëwriñ ñi ko àndal sëñ Cheikh Sène Pape ku lim mën ngaa juum ndax doo matal ndax da nga xam tur yi sax waaye pour eggale lépp mooy jafe waaye dañoo bëgg képp koo xam ne sa buntu kër mi ngi ubbeeku Paaleen nga jóg jàpp si liggéeyul maam Cheikh Rahima Fall bii nga xam ne Paaleen sa kanam gis nga nu Touba amee sa kanam buñ demee ba Paaleen am sa kanam nag kon du pour ñun sunu njaboot a tax ak bëgg sunu dëkk leer ba nga xam ne yii am ci yeneen dëkk yi bañ fee am yàlla nañ suñu borom dimbali gën ñoo jàppale ba fañ bëgg a egg ñu eggaleel fa Paaleen sa kanam. ñu daal Fall lu ñu doon gën a saaku daal. ni ngeen ñu defaloon keroog. maanaam kàddu yi nga xam ne si maanaam da ngeen koy yëkkati. mu am solo lool ci murid yi. ñu doon sàkku maanaam bu sëriñ bi yëkkati woon kàddu soññeel ñu murid yëpp liggéey bi ñu tàmbali ñu mën ñu cee gunge. mën a ànd ak ñun. waaw man de yoon foofu. loolu ñu ne xam naa la. waaw xool waaleykum salaam wa rahmatulah. ci ruusu Fall jëm si murid xool damaa bëgg a dimbali murid yi yéen maanaam bi ngeen déglu. xool soññee lu ma sama bopp. soññee lu ma kenn sama bopp laa soññeel ak sama kilifa li war mooy koo xam ne da ngaa yëlifee ku ne te ne Paaleen bu ne bi saa xam ne def Paaleen ana lu la tee maanaam bàyyilu lan doon def bàyyi la doon def bokk ci lañ def Paaleen ndax ku ne yaa moom Paaleen di li wax dëgg boobu day ñëwee say wax ndax day waxaale ñoom dégg day bëgg ku dégg wax ji laaj ba xam ko waxee wax ji loolu lay bëgg maanaam day bañ wax gaaf ko waxee su ko dee rajo du naan xanaa kooku du seen digg loolu laa leen di bayal dégg ko man lii yéen a matee lekk yéen a matee naan ndax bañ ngeen dégg mbaa ngeen gis lu wóor ci man li may wax koo xam damaa def ma yilif la bëgg ji koo xam maa la def kilifa bëgg ci sama wax ji ndax Paaleen maa ci gën a tuuti kenn ku ne da nga ci am cër boo xam ne da ngaa war a wax soxla min ni ñii bëgg Paaleen jëm kanam suñ jëmalee kanam Paaleen kenn moomu ko ñoom doonuñu ci dara ñun waa Kër Sëriñ Fall ñii di ay jëwriñ ba noppi yilif mbooloo mi non moom lay lu ñu def Paaleen kon nag képp sama wàllu bopp nag man ci tur suñu Fall jëwriñ si mu dem képp koo xam yaakaar na si mu dem daal ku nekk man mii def may jëwriñ ja digal naa la ci tur suñu Fall bu ñu àggee ci bis boobee na ñëw jàppale mur yi ci yàlla ñuy def bis bu jaalee itam bis bu ñëw di bu ne lu ngeen def lu ne nañ ci ànd ak yéen tam leen lu ko ci man rek man dong maa nangu bis ma xëy ñëw man maa nangu ko xëy ñëw laaj ma ne ana la ngay def ci lay def Paaleen man ne maa nangu loolu ku ñëw bu xëyee donte ab tànk la mbaa bant socc faaw ma joxe ko ne ko
defal ma ko ci li ndax Palen bu jëmee kanam ma jëm kanam kon su ma sañoon Palen jëm kanam loolu waxuma ko man donc ñëpp laa ko waxaale. te yokk lool te barkeel lool koo gis nga xam ne lii ab royukaay la ñu doon royukaay ci yoonu murid yéen da ngeen doon ab royukaay ci yoonu leeral ku la gis rek mbaa mu dégg leen rek mën leen roy bu baax da yoon roy la lu baax nga roy ko lu mën nga romb ko rek waaw moo tax ñaan romb ko roy kon nag li ngeen di def ngir bëgg a ànd liggéeyal sëñ bi yàlla leen sëñ bi jàppale bu baax ànd gi gën a jëm kanam gën a yokk lool gën a barkeel lool waaw kenn ku yàlla da def morom ma ni boppam ba mu jàpp sax morom moo ko gën loolu mooy tax ànd gi neex waaye bu ngeen xeebante yebante daal la ñëw te yebante bu ñëwee rek moom yàq daal la ñëw waaw kon nag sama borom yàlla leen sàmm yàlla leen aar yàlla leen dimbale yokk leen baax sa air batin kàttanal leen wéral leen ba lu nga ci bëgg rek ngeen mën koo def ci defal ko sëñ bi waaw ndax Palen moom ni mel ko bu yàgg te boobu ñëwagunu kon nag ku fi ñëw nag loo koy def rek sa bopp koy defal waaw kon nag nañ ko jàpp bu baax ci liggéey ci sa defal bu baax a baax waaw te yéen ñëpp jàmm rek ci ànd ñu ko defee rek lu nga ci bëgg dañ ko ci am te lépp dina woyof waaw jërë ngeen jëf jërëjëf danaa sëñ Moussa waxoon rek man loolu Moussa wax ay waxam mooy sama wax rek moom du ñaar kenn lan waaw jëm ak takkandeer jëm mën dem bàyyi takkandeer ba takkandeer mën dem bàyyi jëm te jëwru nag comme jëwru nag noonu lay mel rek waaw dañuy ànd te mu ñëw taxale ko kon nag jërë ngeen jëf sa borom yokk fan yi yokk wér gi yokk wërsëg yi yokk xéewal yi ba léegi fu ñu ko bëgg àggal rek Sëñ Tuubaa jàppale leen ba nga àggal ko ci barke Serigne Fall jërë ngeen jëf Warimi Media yéenay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul dina Rewmi Media